salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission Femme fi ak feneen dibi kayit la ngeen indil lakk yàpp ñu am suñu ndawal bu rafet dañ koo xorom poobar ko jël suñu ay épices Reen Herbes épices viande baa ngi noonu waaw bu ko defee ñu daal di ko cay laal neex la def bay bëgg a dee duñ ca yem de ñu daal di jël nokkos bi nokkos bii tuq sa bënn saañ ba réer moo ko raw ñu daal di teg noonu bu ko defee ñu daal di mélanger kese lañ ciy def duñ ci laalagum nokkos nii rien nii lañ koy lakkee comme ça suñu nokkos du xam duñu am benn problème ñu teg noonu mu di ko dugg ñu ñëw ci suñu soble gis ngeen ko ay rondelle lañ ko dagg lu ñuy def rek mooy daal di ciy def Reen Herbes épices sauce bi gis nga ko noonu daal ci laal tuuti poobar duñ ca yem ñu xorom ko lu yem jël suñu nokkos tibb ci benn kuddu laal ko ci daal ciy def tuuti moutarde mais en tout cas benn kuddu vinaigre huile d'olive mélangé waaw ba mu homogène ñu jël suñu kaani sofia gis nga ko noonu daggati ko ci pour plus de goût ak peps pour suñu dibi jëlal ñu teg na le marinade bi daal di ñëw defar suñu marinade bu amul fenn nokkos bi lañ jël def ci moutarde vinaigre laal ci suñu Reen Herbes épices gis nga ko noonu nokkos bi laal ca sauce ba munul ñàkk laal ci tuuti huile d'olive daal di koy yëngal ba mu homogène mais lii bu leen ko tàyyi de jël leen sama texture marinade mais jël leen ko ayca ñu daal di boyal ñëw jël suñu ndawal nag daal di koy teg ci fourneau bi voilà lii nag sa temps la ñuy jël mais bu leen ko fàtte xal yi na ngeen ci def tuuti dóom comme ça lakk bu dal ngeen koy lakk man sama ban laa xëcc daal di koy teg rek daal di ni dee jutoog nag jàkkaarloog sama lakk jël sama temps lakk ko lakk bu homogène munaas kañ sax moo ko doon lakk munaas njaay lakk ko lakk bu homogène lakk bu dal jëlal loolu jëlal ma lii ayca bu ko defee buñ ko lakkee ba pare lu ñuy def tout simplement mooy jël suñu këyitu ciment diw ko dëwlin ba mu tooy xepp xam ngeen lu tax parce que day tax boo ko tegee ci taal bi këyit bi du lakk dëwlin bi moo koy teree lakk ñu teg suñu papier sulfurisé pour protéger suñu aliment mu bañ a laal këyitu ciment bi parce que xam ngeen ko c'est dangereux pour la santé ayca bu ko defee duñ ca yem ñu jël suñu marinade ba ñu defaroon di ko ca wis instant bi nag boo ci wisee marinade bi daal di koy lëmas tegaat ko ci taal bi benn 1 heure de temps nga dem ba mi-cuisson nga ubbi ko dugalaat soble bi daal di koy tëjaat tegaat ko 1 heure de temps ndawal bi danaan lobe ñor xomm mais saf neex ba pare am goût dibi je vous assure trop bon man def ca soble cru bi parce que xaaj bi laa ca desoon denc xaaj bi cru mënul ñàkk sama diggante ak yéen ma dressé leen ko mais dibi bi neex na bay bëgg a dee saf daanaka ci taxawaay nii ma leen koy présenté nii daanaka reer naa ay ca mi ngi noonu lii laa leen indiloon j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît mënul ñàkk ma remercier Ngaati ak Munaas ndax dañ ciy jàpp saa su ne comme nu ma amee habitude di leen ko wax gis ngeen ko noonu dibi bi nag boole leen ko ak ay légumes pour mu mën a équilibrer du ñu yem ci yool ñu jàll ci Reen Herbes épices seen pack ramadan baa ngi nii uti leen ko dinaa leen afficher numéro yi ak site web yi ngeen passé seen ay commande dina leen arranger pour korité bi dina leen arranger pour li des ci koor gi 5 épices lay def jaajëf Reen Herbes épices